صبيا أنا فالعرب خير أناس ثم خيرهم قريشهم وهو فيه ما مضرون دان على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما تفلني جيانا وبارة بنت عوف أمها فأميمة قلابة أمها ما مضرون دان على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما لخطيانا ودابة أمها قلبهم دابة ربنا هؤلاء عبيني سيد الحاج مالنا على نبي وعليه يكون يفنيان عجيب سلام سلام ربنا دائما سفلني جيانا خديجة وعلي وكنها بستير وما بدهوتي صبيا يارنا على نبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما سفلني جيانا ثم بن عوف وزاد الصعب لخيجك لخيجك زابياغو أبو بكر زابياغو أنا عمر زابياغو أنا أسد زابياغو أنا علي زابياغو لخيجك زابياغو سبي سيبار léegi tey jii la gën a rafet tey jii la gën a rafet def ngeen teraanga joo xam ni def ngeen teraanga joo xam ni ba ñu dalantee defante ay teraanga bañ dalantee defante ay teraanga say njaay ba léegi ca Alsey Njaay ba léegi gajaga ak sëñ Matar defaguñu teraanga bu tey dafa guñu musuñoo def teraanga bu day nii ci ñoom gëñ ne man duma wax sama bopp mais ñoom bég nañu ci ñoom bég nañ ci ñoom mbégte loo xam ni mbégte loo xam ni ñu ko sëmbartalee ci yéen suñ ko sëmbartalee ci yéen da ngeen di maye àjjana da ngeen di maye àjjana waxuma ak di ca def waxuma laa di ko séddale bég nañu lool bég nañ lool bég nañu lool bég nañ lool li ñu wax nag li ñu wax nag loolu rek la loolu rek la xadara bi xadara bi moom lañ ko tuddee moom lañ ko tuddee guddik suba guddik suba sëñ Muntaxa sëñ Muntaxa Mbàkke ndax ñoo ko moom nag ndax ñoo ko moom tàllal leen sëñ bi joxe ñaan suñ paree ngeen may ko yoon barab bu tedd di barab bu sell di barabu suñu maam ju tedd itam di Serigne Makhtar Gadiaga fii ci Dingaraay nu fekk si fi it suñu waajur wu tedd wi di Serigne Abbas nga xam ne mooy xalifa bi noonu mbooloo mi ñu àndal tamit ñooy daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ne moo lëkkali njabootu Serigne Alsey Ndiaye gi yëpp tey jii teraanga yu baax yi nga xam ni sun maam yu tedd yi dañ koo seqoon comme ni ko sëriñ bi waxee léegi muy sëriñ Alaaji Tidiane Gadiaga ak sëñ Touba Ndiaye wala sax lu leen jiitu sëñ Makhtar ak sëñ Alsey seqoon ko ba yegg si fii tey jii suñu waajur yi tedd yi di sëriñ Abbas ak Baye Sëriñ Mbacke ñu di leen ñaanal suñu borom ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér jéego yooyu rek moo nu fi indi ndax mag ñi wax dëgg yàlla jëmbatal nañ nu fi garab yu baax léegi nag li ci des mooy dañoo jëmbatal garab yoo xam ni garab yu baax la léegi nag li ñu ci dimbali noonu njaboot gi fi des mooy di ko suuxat ndax garab gi mën naa meññi lépp ndax garabug lislaam la te lépp lu baax lépp lislaam lu baax mën na koo meññi léegi it niñ koy suuxate ndox mi ñu koy suuxatee mooy ponki lislaam yi nga xam moom lañu suñu borom dénk ñu di ko jëfandikoo ak it maslahante bu rafet bi nga xam ni moom la ñu diine lislaam dénk.
هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. آمين. جزى الله عنا نبينا وسيدنا ورسولنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. يا رب العالمين. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. جزى الله عنا نبينا ورسولنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. ورضي الله عن شيخ التجان ومن لنا إليه وسيل كاشف الغمم. ورضي الله عن شيخ التجان ومن لنا إليه وسيل كاشف الغمم. ومن تعلق بالأذيال خاطبة صب علينا إلهي أبهر العصم. وكل من طلبوا صالح دعوتنا وغيرهم من ذوي الإيمان كلهم. فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. كذا أصولي وأحبابي أصولهم عممهم رب تعميما بذي الحكم. ومن لنا محسن ومن نسيء له يا ربنا ربنا يا واسع الرحم. وما نؤدي من الأذكار جملتها فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم. فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم. فاقبل لنا بهم يا فارج الهمم. آمين يا رب العالمين. ألا يا رسول الله يا أفضل الورى فها نحن في ضيق شديد التراكم. فها نحن في ضيق ولم نرج فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راهم. آمين يا رب. إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع السنة في التراهم. نعد عليها بالنواجذ مثل ما به خال في الإيصاء نظرة هاشم. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين. ومن وزير وجن ثم ذي حقد فمن وعين والشياطين. وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني. من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قالوا ادعني. إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون. يا جاعل الحال بين الكاف والنون. يا جاعل الحال بين الكاف والنون. إلهي بالخطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي للإله وسيلتي. ختام نظام للولاية جملة به نرتجي الغفران من كل زلة. به نرتجي فتح المغالق كلها. آمين يا رب العالمين. وقايتنا التجان من كل شدة. وقايتنا التجان من كل شدة. وقايتنا التجان من كل شدة. وكم أشتكي عند الإله زيارة زواياه لكن العنان بخضتي. أنادي وهل يدي النداء وأخى الجواب هل الدهر يعطيني مرادي ورغبتي. وما زلت أرجوها من الله وحده
وإن لم أنلها يا مرارة عيشتي وعدت وأنت الوعد عندك صادق إجابة داع ذي اضطرار وذلة إلهي فاعف الوالدين ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المشيخة كذلك إخواني إلهي جملة ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من غير سنيتي مع الآل والأصحاب ما ضر شارق وما خال داع يا إلهي لشدتي صل على البدر ما أما الحجيج إلى زيارة الروض يا رحمن يا الله فاجعل إلهي يا ربي خصيلتنا وسيلة للمنى يا الله يا الله أعوذ بالله من خوف الأنام ومن رضا عن النفس هم الرزق يا الله ورضني بالخضى ربي مصبرني على بلائك يا رحمن يا الله موزعا الشكر ما أوليتنا نعما جل ثناؤك يا رحمن يا الله لا نحصين الثناء عليك أنت كما ربي على النفس قد أثنيت يا الله فاغفر لنا ولمن من بيننا نسب من جهة الطين أو في الدين يا الله صل على ساجد قبل الورى فعلى ب700 عام ربي الله صل على ساجد قبل الورى فعلى ب700 عام ربي الله يا أولا يا آخرا يا ظاهرا نور بصائر عبدك المتذلل لا يبتلينا الله جل جلاله ببلية الإعراض عن ذاك الولي لا يبتلينا الله جل جلاله ببلية الإعراض عن ذاك الولي فأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء فهب لي سؤالي فأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء فهب لي سؤالي فأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء فهب لي سؤال اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخيرات وتغلق بها عنا أبواب الشر والمضرة وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير ورضي الله عن الصحابة وعن جميع الخلفاء ذوي المجد والإنابة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الفاتح ñëpp jàng salaatul faatiha bu ñu paree ñu lem malaan mi pour ku nekk fa nga topp ba tourné rek ñuy dugg si jàkk ji ñu julli timis bismillah ban leen ñu am ban leen ñëpp am sëñ may Mansour mani arabtul wara sharqan wa gharban wala ara kamithli batal Mansour fi sa'iril wara idha sabaqa al aqwam yawman ila al ula yakunu imaman yakunu amaman yakunu umaman fil wara wal wara walwara Mamadou Mansour rek Imam Gadiaga macha allah ñoo bokkoon fi ñu doon liggéeyee yàgg naa fee ñëw nag waane macha allah daal fi daal dëkku ñaanukaay la am nañ si yaakaar bu baax te am nañ si sax yàqin laa wax lépp luñ fi ñaan incha allah yàlla dina ko def ndax lépp daal dëgg la macha allah. lu berne looloo tax rek ñu doon ay ndaw doore fii di ñaan yàlla na ñu koy def ay nag yeneen berne yoo xam ne kenn du xam ak Cheikh Khadim dañoo kontaan nag moo tax mënuñoo wax mais sunu yéene moom romb na fii. tey danoo bég danoo ñëw Dingaraay
waa Kër Mbañ Waale buñ taxawee Dingaraay dañuy bég barke yeneen nu am lu Dingaraay sunu dundee di ñoom Dingaraay bu nu faatoo Dingaraay la nu indi sant yàlla rek yal na yàlla def yàggal jàmm yal na sunu borom dundal nu yokkulee itam wërsëg bi ba nga ñëw Dingaraay sa bagage ak say oto darajey Seydina Muhammad yal nañ fekk lépp ta tal ko sa papa yal na yàlla dundal ko moom mu teg ci tarixes teex ba nu ñëw ba fii ñoo ngi koy gërëm di ko sant réccuwuñ luñ ko doon xame yal na ko yàlla dundal ci darajey Seydina Muhammad xadaratu juma bi ñu ni suba la gàmmu Dingaraay ñun nag ñooy waa kër xalifa bi ñun ñoo nekk nii ñoo def suñuy blanc macha allah xadara bi neex na kontaan nañ ñi ngi ñaanal suñu papa yal na yàlla guddal fanam ci barke Seydina Mohamed mu yàgg ko gàmmu ko 100 ans ba màgget bañ koy yëkkati naan ko papa kay gàmmu sa gàmmu gi wax dëgg yàlla kontaan nañ torop man nag dama mënewul wax mais ñun ñi daal man maa ngi nii samay rakk lañ ñun ñëpp samay rakk lañ macha allah samay mag ñoo ngi fi dañu génn ñu teew si xadara bi suñu yaay ñoo ngi nii suñu papa yi ñëpp a ngi fi ñu ngi ñaanal ñëpp yal na yàlla guddal seen fan ci barke Seydina Mohamed kontaan nañ si ñëpp.